أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jul seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor gi tàmbulee ba tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar ni leen ko waxe woon ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk Serigne Mouhamadou Kama Thiaw bàyyi ko ba Louga ci kër Serigne Abbas Sall di foo xamante ne ay boroomi xam-xam yàgg nañ faa bawoo ñëw teewe jotaay bi ngir ànd kook ñun ñu ràññee ci Serigne Lamine Sall mu bokk ak ñun jotaay bi budul benn yoon du ñaar yoon kon Serigne Mouhamad Kama Sow moomu Serigne Mouhamad Kama Thiaw moomu moom la ñu dalal fii jotaay bi tey mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xamante ne bu am solo la muy at tawassul bayna al mujizin wal mani'in mooy ñaan ci barkeb diw diggante ñi nga xamante ne ñoo koy daganal ak ñi nga xamante ne ñoo koy aaye kon ngir njëkkante waxtu yi rek dañuy xamle tuuti rek ci ay yëngutoom su ko defee door ko jox kàddu gi mu tàmbulee njàngum alxuraanul karimam foofu ci kër Serigne Abbas Sall ci Louga waaye nag àggalee ko fële ca Kébémer ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi la ñëwaat foofu ci kër Serigne Abbas Sall ci institut boobu nga xamante ne moo fi nekk muy institut bi nekk fu muy maadul islam al ali bi nekk Louga foofee la jàngee ci cycle primaire am fa la ko defee naka noonu al i'dadiya muy enseignement moyen fa la ko defee ba tey as-sanawiya muy enseignement secondaire tamit ba tey foofu la ko defee ginnaaw bi la ko yàlla baaxee mu bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen a tànn ñu war a bokk ci ñi jàngale ci école yi gouvernement bi ñu ginnaaw bi mu defee formation ba noppi ñu affecté ko ci département Kébémer mu jàngale foofu lu man ñeenti at waaye nag bëgg gu mu bëgg xam-xam ak yokk bëgg gu mu bëgg a yokk xam-xamam tax mu bawaat fii ci Sénégal dem fële ca al imarat al arabia al muttahida muy émirats arabes unis dem ci benn dëkk bu ñuy wax Sharixa ci benn université bu ñuy wax jamiatul xaasimiya foofee la nekk di jàng ba fi ñuy wax ak yéen mi ngi continuer am njàngam foofu noonu ngir am diplôme yi nga xamante ne moo gën a kawe kon ci tënk rek kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii tey ci jotaay bi mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bi mu wax léegi muy at tawassul baynal mujizina wal mani'in muy ñaan ci barkeb diw ñi nga xamante ne da ci am ñoo xamante ne dañ koy daganal am ñoo xamante ne dañ koy aaye xaj na ne kenn ku nekk fa nga sukkandiku ba tax nga wax nga da ngay wax insha allah loolu danañ ci andil ak leeral tey jii nii kon ci njàlbeen rek danañu xamal bu ñu waxee ñaan ci barkeeg diw loolu mooy lan danañu ko xamal bu noppee ci loolu tamit xeeti tawassul yi maanaam xeeti yi nga xamante ne moo am ci tawassul insha allah dana ko andi yi nga xamante ne borom xam-xam yi bokk nañ juboo ci ne loolu moom lu ñu mën a def la ak yi nga xamante ne wuute nañ ci ndax mën nañ ko def wala mun ñu ko def su noppee ci loolu nag danañu andil gis-gisu suñ sëriñ si ci ñaan ci barkeb diw insha allah kon ci tënk rek noonu la waxtaan wi fas yéene dox insha allah kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi sëriñ Mouhamadou Kama Sow sëriñ Mouhamadou Kama Thiaw ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee yàlla na ko yàlla defal tawfiq te defal ñu ko assalaamu alaykum shaytaan ar-rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi واجب الوجود والصلاة والسلام على واسطة عقد الوجود والوسيلة العظمى لوصول الخير إلى كل موجود سيدنا محمد نبي الرحمة وإمام الهدى عليه وعلى آله وصحبه مصابيح الدجى ومغاوير الوغى صلوات ربي وسلامه ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة
من صدق فيهم قول القائل قوم عدول فلم تظلم شريعتهم حقيقة وهي منها لب مرتاد هم ينهدون أخ التقصير همته إلى ذرى قمة العليا بإرشاد شهود منة مولانا على فرح به شعارهم في كل ما نادي قد أحسنوا جد سير نحو ربهم بالقلب والروح لا من سير أجساد mbokki jullit yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di am mbégte ak kontante xol lool ci teew ci jotaay yu mel nii waaye teew ci barab bu sell bi teew ci jotaay yu sell yi di nuyu di ziyaar ki nga xam ne moom mooy kilifa ak ëtt bii ñu nekk muy Serigne Abbas Mbàkke yàlla na saa borom guddal fanam te yokk ak wéram te bàyyi ñu ko fi ba ca kanam a kanam di jaal tamit di ñaanal sunu maam ji nga xam ne moo fi jóge bu yàggul muy Serigne Cheikh Khady Mbàkke yàlla na yàlla yokki leeram ca barab ba mu nekk yàlla dolli ay mayam foofa yàlla taas ñu ci barkeem di nuyu nag mbooleem muassasatul wafa bi xuquqil iman ji nga xam ne ñoom ñoo ñu baaxee dalal ñu ci barab bi di ca jiital rek sunu buntu ca loola wala sunu buntu ci dëkk bi yépp muy Serigne Ahmadou yàlla na yàlla yàggal taxawaayam ñoo ngi am kontante lool ci ñu boole ñu ci xéewal gu mel nii xéewaluk ñuy jàngat lenn ci sunu dundin jàngat lenn ci sunuy gëm-gëm jàngat lenn ci sunuy doxalin nan lañ koy méngalee ak diine gannaaw nuyoo boobu nag ñu wax ne bokk na ci li gën a am fayda li gën a am solo ci àdduna mooy ñuy tënk ay jotaay yu mel nii ngir xamle yenn gisin yi nga xam ne moom moo xew ci àdduna ak ñun sunu sëriñ si nga xam ne ñoo ñu yar wan gis-gis lañ am ci gisin yu bees yooyu di am thème bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane nag dafa su ma ko mënoon a misaal damay wax ne moom mooy fondement bi nga xam ne li nga xam ne moom la ñuy wax xarakatu tajdidil wahabi ci loolu la sosoo dafa am kilifa gu ñuy wax Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab moom mi ngi dëkk ca Najd fële ca Arabie saoudite moom nag moom moo jiite woon lii nga xam ne moom la ñuy tuddee léeg-léeg nga gis ku koy tuddee alwahabiya wala mu tudd assalafiya wala mu tudd ansaaru sunna al muhammadiya wala mu tudd ibadur rahman wala mu tudd ak nu man tudd la ko jiital moom mooy doxalinu kilifa googa ñun suñ seetloo nag kilifa googu bi muy jóg lan la fekk ba loola yëngal ko muy jóg loolu mooy sunu thème bi ñuy waxtaane tey soo doon liir rek maa ngi ñaan ku ko mën a fexe am mu am ko dafa am benn téere bu tudd rawdatul afkaari wal afham li murtaadi xaalil imam benn bindkat bu ñuy wax a Cheikh Xuseyn ibn Ghannaam moom moo ko taalif Xuseyn ibn Ghannaam moom taalibe Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab la moom moo sës ci moom mooy bind dundam ak ak jëfandikoom ak lan moo ko tax a jóg ak lan la def ak jeexit yi nga xam ne moom la def yépp ak dundam yépp waa jooju moom moo ko bind tuddee ko rawdatul afkaari wal afham li murtaadi xaalil imam mu gën a siiw ci taarixu Najd wala am ñu ko tuddee taarixu ibnu Ghannaam téere boobu boo ko liiree moom moo lay wax lan moo tax daawa bi Cheikh Muhammad jiite lan moo tax mu jóg ak lan la fekk nit ñi di def dafa am benn fasl boo xam ne
moom laa ci soxla mooy fi muy waxee ne xaalul muslimina qubayla qiyaami cheikh bi daawa maanaam nit ñi naka lañ meloon laataa sëriñ bi di jóg di woote léegi foofu boo fay liir da ngay gis ne day wax day wone ne nit ñi dañoo nekkoon ci ay xabru di ñaan ci barke xabru yooyu nit ñu baax ñooña wala ñuy ñëw di tawassul ci borom xabru yooye loolo sëriñ bi gis ne lii ak réer la ak bidaa la léegi te li may def mooy woote moo tax mu jóg woote loola ne li ngeen def kéeféer la shirk lay doon léegi nag nanguwu leen koo shirk beneen faslu ba topp ci faslu bi mooy alxazawaat moom nanguwu leen koo def ma xeex ak ñoom alxazawaat rey ay milliards nit millions nit ci ne lan ci ne dañuy tawassul ci nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo faatu ñi nga xam ne dañoo am maqaama ci seen borom ñi nga xam ne dañoo am manzila ci yàlla ñun ñuy ñaan ci barke ñooña loola nag moom ci gis-gisam mu gis ne loolu ak réer la léegi nag mu sumb xare mooy daawa bi nga xam ne mooy dox ba léegi yaa ngi gis ay xabru ñuy màbbal ala ci ban asaas ne loolu shirk la te buñ ko bàyyee dañuy bàyyi nit ñi ci réer te réer dees ko fee war a jëlee loolu moo indi liy dox nii lii raam nii nga xam ne Tombouctou da ngay gis ñuy màbbal ay xabru ak feneen maanaam ñun dañoo mënul ci ñun dara léegi nag li ñuy def mooy fu ñu gisee nit ñi dajaloo ci benn xabru ñu ne nit ñi dañuy bokkaale ñu tuddee ñu ubbaadul qubur ñu tuddee ñu leneen loolu boo koy xool da ngay gis ne kon cosaanal woote bi tawassul la woon kon nag tey wax lan mooy tawassul ak lan moo koy wéral ak lan mooy li wér ci tawassul ak lan mooy li wérul loolu day nekk lu am solo ndax suñ ci dëgëree ba affaire bi leer naa ñi dañuy xam ne kon asaasu daawa bi njuumte la woon léegi moom foofu nag téere bi boo ko liir léeg-léeg reeda lay jàpp ndax léeg-léeg day wax muslimun kaafiruun muslimun bu ko waxee mooy ñi nangoo ànd ak moom kaafiruun mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne ñun ñoo bañ day tawasul ba tey loolu nag di dox dafay am lu ñuy tuddee théorie ak pratique dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy bind affaire bi di wax ne affaire bi araam na ku gis xabru nanga ko màbbal ku gis nangam ñooy munafiroon yi léegi nag am na ñuy pratiquer loolu ñiy dox yor seeni peel ak kii di sulli nit ñi ak di gas ak di màbbal ay ko ñoo nekk ci pratique bi théorie nag ña ko yor moo tàmbalee ca Ibnu Taymiya nag rahmatullahi alayhi Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moo njëkk a déparé ci loolu léegi nag Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi mu jël gëm-gëm yooyu nga xam ne moo nekkoon ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiya mu daat koy gëm-gëmoo nag di doxal lool nag di ko pratiquer loolu day ñëw ba da nga koy gis ci seen bind nii kilifa gu ñuy wax Abu Bakr al-Jazairi moom mu bind téere bu ñuy wax aqidatul mu'min boo ko xoolee da cay wax ne inna du'aa as-salihina wal istighathata bihim wat tawassula bi jaahihim lam yakun fi diinillahi qurbatan wala amalan salihan bal kaana shirkan fi ibadatillahi muharraman yuxriju faa'ilahu min ad-diin wa yujibu lahu al-xuluuda fi jahannam loolu mi ngi ko wax ci téere bu ñuy wax aqidatul mu'min page 143 wax ne ñaan ci barke nit ñu baax ñi musta nekk jëf ju baax léegi li mu mos a nekk rek mooy dafa nekk ak caaxaan akuk bokkaale goo xam ne yàlla da ko araamal képp ku ko def da lay génnee ci diine ji yamul foofu waaye nag day tax nga sax ci jahannam yow wal iyaazu billah kon moom noonu la jàppee tawassul te loolu moom lim jëlee ci ay sëriñam léeg-léeg da ngay gis keneen ku gën a ëppal loolu daal ne nag kii tawassul mook Abu Jahl ñoo yem wala Abu Jahl moo ko ëpp tawhid loolu day nekk mbir mu reelu tuuti dafa am benn téere bu ñu wax kayfa nafhamu tawhid benn téere bu tudd kayfa nafhamu tawhid Muhammad Ahmad Bashmil moom moo ko bind dafay wax ne ajibun wa gharib an yakuna Abu Jahlin wa Abu Lahabin akthara tawhidan lillahi wa akhlasa imanan bihi min almuslimina alladhina yatawassaluna bil awliya'i was salihin wa yastashfi'una bihim ila Allah ta'ala mu ne dafa yéeme lool dem ba Abu Jahlin ak Abu Lahab di la ëpp liimaan te ñoom ñoo ëpp liimaan jullit ñi nga xam ne ñooy tawassul ñooy ñaan ci barke gaa yu baax yi moo xam yonent lay doon moo xam ku baax lay doon moo xam malaaka moo xam ku manti doon waaye nit kuy ñaan ci koo xam ne ku ñu bind la rek Abu Jahlin moo la ëpp lan
moo la ëpp liimaan ëpp la tawxiid léegi nag loola boo ko jëlee jël ne sunu sëriñ si ñun ca Cheikh Umar Xaali Amar Fall ca Maba Jaxu ca Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Alhaaji Malick Abdallah Niass Kawlax Sëriñ Abbas Sall Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Mouhamad Ahmad Khalifa Miqdaad Seck maanaam ñoo ñépp ak ñun taalibe yi dañuy tawasul ci yonent bi léegi buñ boolee ñun sunu sëriñ liñ doon def ak li waa ji wax ne moom loola day tax nit dugg safara te bàkkaar la wala shirk la léegi ñun sunu sëriñ si ñoo nekk ci shirk wala boog wax ji moo wérul kon jar nañu dugg ci biir mawdu bi nag wax lan mooy tawassul ak lan mooy ak ban gis-gisin lañ ci am ak yan xadis moom moo koy wéral noonu la ñu duggee ci mawdu bi wax ne masala moo gis ci masalay lislaam yi dafay seetli ko ñaari xaaj dafa am masala yoo xam ne dafa am lu ñuy tuddee istifaaf mazhabi masala mi giir gu nekk wala ngir mu nekk daf cay am ab xalaat boppam waaye ngir gu taxaw la am xalaat boppam ci masala mi beneen ngir am ci beneen xalaat su fekkoon dañoo ñëw ci fanaano tabiyitu siyaam maanaam nga koor bala boo koy yéene da nga koy fanaanoo loolu am na ngir yu taxaw daan ne loolu da nga koy fanaanoo mooy ra'ul jumhur am ñeneen ñoo xam ne comme rayu Abu Hanifa ak Zahir dañuy wax ne maanaam mën nga koo bañ a fanaanoo mën ngaa yéene koor ci bëccëg kon ngir mu taxaw la ak yeneen ngir yu taxaw léegi nag est-ce que sunu masala mii dafa am istifaaf mazhabi maanaam dafa am ngir yu taxaw wax ne tawassul dafa dagan am yeneen ngir yu taxaw ne daganul est-ce que noonu la demee déedéet waaye li am mooy jullit ñépp su may mën a wax su fekkee ne maanaam du ma jum lool damay wax ne jullit ñépp dañoo gëm ne tawassul dees ko war dañ koy def ci yonent bi loolu mashru' jaiz amul benn problème am ñenn ci borom xam-xami àdduna bi ulamaul umma ñenn ñoo xam ne ñu naw seen xam-xam lañ ñu jàmbaar lañ ñu kii waaye ñoom ñu gis ne tawassul kenn du ko def te dafa araam te yonent bi diglewu ko te ku ko def da nga am bàkkaar léegi nag ñun ñi taxaw ñun ñooy mbooloom jullit ñi ñun kan la ñuy jàkkaarool benniti jullit wala benniti borom xam-xam pour seen wax jooju ñu wax ne maanaam tawassul deesu ko def ci ab yonent ak ku mënti doon léegi tawassul ci boppam boo koy xool téere boo dem ci téere luxa yi dañ lay wax ne tawassul mooy shay'un yutawassalu bihi ila shay dara nga jël ko pour àgg ci dara la ngay jël pour mu àggale ne ca la nga jëm loolu la ñu tuddee wasila maanaam sama wax ji li ma jël mu nekk sama wasila pour ku nekk di ko dégg mooy micro bi may ñëw li ma jël muy wasila pour mu àgg ci Daaru Muxti mooy oto maanaam loola mooy wasila ci lugal arabiya loola di wasila nag ci alquran ak ci hadis sunna nabawiya moom mooy tawassul ba tey moom mooy wasila ba tey mooy dara joo xam ne da nga koy def ñaan yàlla ci dara jooja ne yàlla ci dara ji yàlla nga ma ci may nangam ak nangam kon la ngay sàkku muy nangam ak nangam yaa ngi ko bëgg ci dara ji dara jooju nga xam ne moom nga teg nag pour àgg ci la nga bëgg loolu lay tuddee wasila kon léegi nag loolu lay tuddee mafhum mooy déggin bi am ci baat bi léegi nag mu des lan misdaaq maanaam lan la ñuy jël teg ko mu nekk wasila loolu nag l'islam moo koy tracé maanaam l'islam mooy wax ne nangam ji wasila la wala nangam ji du wasila wala nangam ji dafa araam nit di ko def wasila wala nangam ji moo dagan léegi nag yal na l'islam wax ne yii mooy wasila yu dagan bu fekkee ci wàllu ñaan précisément ci loolu la ñuy wax dañ naan wasila yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko ñaanee wala moyen yi ñuy ñaanee li ñuy sukkandiku di ñaan ci barkeem loolu ñaari xaaj la ci borom xam-xam yi dafa am yoo xam ne ñépp dañ cee dëppoo yooyu lay jiital am yoo xam ne nag wuute da cee am te wuute bi mooy li ma la waxoon sànq ay nit la muqaabil ñu baree bari maanaam jàkkaarloog àdduna bi yépp dafa am ñetti wasila ñetti jumtukaay yoo xam ne dees koy ñaanee wala deesi
ñaan ci barke yooya ba ci jiitu mooy asmaullahi alxusna turu yàlla yu màgg yi kooku wasiila la pour ñuy ñaan kon nit warta taxaw daan ne lu tax wonoo wax rek ne yàlla may ma nangam déet waaye yàlla jàngalewul loolu yàlla lim jàngale mooy jëlal sama tur yi nga ñaan ma ci yàlla subhanahu wa taala mooy wax ci alquran ne walillahi al asmaul husna yàlla mooy borom tur yu sell yi yàlla sa tur yu sell yooya da nga koo def ngir ñu xam la ci wala ñu naw la ci wala ñu koy jàng wala ñu koy def nan mu ne fad'uuhu biha di leen ma ci woo di ma ci ñaan kon boo amee soxla jëlal ci turu yàlla yi nga wax yàlla maa ngi lay ñaan ci sa tur wu sell wi nga xam ne mooy aji wërsëgal yàlla sama wërsëg wii may séentu yàlla ma ko jox kon jugal naa turu ar-Razzaqu ci biir ñaan gi di ci tawassul wala ma jël yàlla bismikal hayyil qayyum yàlla nga ma may nangam kon hayyul qayyum gi laa jël di ci tawassul bépp turu yàlla boo jël ñaane ko loola day tawassul te loola alquran moo koy saxal fad'uuhu biha boroom xam-xam yi ne wax nag su fekkee ne daa am looy ñaan da ngay jël tur wa méngoogu woowa nga koy ñaane su fekkee wërsëg ngay kii yaa razaqu ngay wax doo feebar ba pare naan ko allahuma yaa mu miitu nangam ak nangam noonu ñaari duñ ànd tur bu nekk dafa am rawxaan ñoom sëñ Ahmad xam na li may wax boo demee saxi muslim Abu Bakr as-Siddiq dafay solo benn xadis mu wax ne moom moo wax yonent bi ne ko allimni du'aan ad'u bihi fi salaati ñaan wax ma ñaan goo xam ne dama koy ñaan su may julli mu ne ko deel wax allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim kon mi ngi ñaan yàlla ci turam woowa nga xam ne mooy aji jéggalaa kon bi loolu tamit sunan Nasaa'i boo demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na nit kuy taaya di wax ne allahumma inni ushhiduka wa ushhidu malaikata wa hamalata atika kada wa kada maanaam mi ngi seedeloo yàlla ne anta yaay al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad maa ngi lay ñaan an taghfira li zunubi yonent bi ci boppam moom mu wax ne ghufira lahu ghufira lahu ghufira lahu mu ñaan ci yàlla ci turam boobu di aji jéggale ba mu paree ca ñaan nga yonent daan ne jéggal nañ ko ndax lan dafa jël turu yàlla mu tawassul ci pour ñaanam mën a yegg mais nag su fekkoon ne dafa ñëw rek daan ne yàlla may ma kooku ak réewande lañ ko tudde amul ci sharia al islamiyya ngay ñaan te ñaan gi jaarale woo ci dara tawassuloo ci loolu amul li am mooy benn ngay tawassul ci asmaullahi al husna ci turu yàlla yi yeneen yi dana ñëw buñ ñëwee ci sunu sëriñ si tamit dañuy gis ne wàll woowu dañ koy jël tegaat du caageen dañuy gëm yonent bi bëgg ko ba seen tawassul yépp ci tawassul ci yonent bi kese lay doon waaye dañuy tawassul ci asmaullahi al husna comme sharia al islamiyya daganal na boobu dañ koy jël dugalaale ko ci boo demee ci Cheikh Hadj Malick da ngay gis am na téereem bu tudd Taysir moom la ñuy jàng lu bari mu ngi tudd wasilatul muna fi tawassul ila allah bi asma'il husna léegi loolu ñu bari am nañ ko boo demee Serigne Abbas am na téereem benn tawassulam bu tudd nazmu asma'illah al husna di ci wax tur yàlla yi antal kada Cheikh Ahmadou Bamba tamit am na xasidaam gu tudd xasidatul asma'il husna nga xam ne day bàkk yàlla ci turam yooyu di ko ci ñaan kooku ñëwagul ci yonent bi yàlla lii nga xam ne moom la ñu wax te mooy tawassul ci asmaullahi alxusna loolu lay def fi mu toll nii yallaahu yaa man laa ilaha gayruhu yaa man yaji'uni dawaaman xayruhu anta alwadudu walmajidu albaacisu ila sanaaka saaqani albawaacisu anta alrahimu almaliku alquduusu laka calaya alshukru waltaqdiisu yaa xayu yaa qayumu yaa maajidu yaa waajidu yaa matluba abdin hudiya maanaam di ñaan yàlla ci turam yu sell yooyu loola benn xeet la ci tawasul te sëñ bi def na ko beneen xeetu tawasul bi nga xam ne ñëpp dëppoon nañ ci mooy ngay tawasul ci sa jëf ju baax gëm gi nga gëm yàlla maa ngi lay ñaan ci gëm gi ma la gëm yàlla topp gi ma lay topp yàlla jaamu gi ma lay jaamu te koy jéem a sellal yàlla sama njub googu may jéem a góorgóoru yàlla sellaay googu bu fekkee ne nekk na loo xam ne lu sell la ñeel la yàlla nga may nangam ak nangam loolu tamit sharia al islamiyya da koy daganal ba pare ñépp ñoo ci dëppoo amul benn ngir wala benn nit bu ma sa wax ne loolu daganul boo demee ci alxuraan da nga koy gis waaye day xaw a sew loolu day xaw a sew tuuti
yàlla day wax ci làmmiñu ñooñu wax ne alladina yaquluuna rabbana innana amanna faghfir lana yàlla ñun de gëm nañ yàlla nga jégal kon lan la def tawassul bi gëmam googu moom la def ab tawassulam léeg-léeg day waxaat tamit ne rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'a shahidin nga xam ne loolu day tawassul ci jëfam yu baax rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar yooyu yëpp ci Ali Imran la nekk waaye tamit am na beneen xadis boo xam ne dafay siiw lool ñëpp ko xam moom lay tuddee xadisu ashaabil gaar ñett ñi nga xam ne ñoo duggoon ci aw xunt wa tëj xeer ba daal tëj leen léegi ku nekk daan ne fii mënuñu fee génn ku nekk day xool jëfam ju baax joo xam ne jëfoon na ko mu daat cay ñaan yàlla kenn ki daan ne yàlla sama jëf jama defoon nangam ak nangam yàlla nga ma ci jéggal su fekkee loolu lu sedd la xeer bi daati àndu tuuti keneen ka daati ñaan ci beneen jëfam bu baax mu daati randu keneen ka ñaan jëfam bu baax ñett ñi bañ ñaanee rek xeer ba daati randu kon ñooñu dañoo te loolu yonent moo ko nettali kon dañoo lan dañoo tawassul ci seen jëf yu baax loolu tamit bu ñëwaatee sëñ bi dañ ko fay fekkaat da koy defaat def na lan asmaullahi alxusna bu ñëwaatee day wax ne ci xasiida gu ñëw ni rabbil ghafurin day wax ya rabbi inni tubtu min kulli ma mada fa annimhu aybi kullahu wakfini taghba yàlla tuub naa ci lépp loo xam ne weesu na léegi defal ma nangam kon li mu njëkk a tudd te mooy tuub ci lépp lu weesu loolu mooy tawassul bi muy li muy tawassul te mooy jëfam ju baax pour mën a accéder nag pour mën a àgg nag wala mën a am li nga xam ne moom la doon ñaan léegi da nga koy gisaat ci matlabul fawzayni mu wax ne ilayka wahdaka farartu min siwaak fakun bisdaaka qaa'idi ila hudaak yàlla damaa daw walif keneen ku dul yow ma daw jublu la yow képp loolu jëf ju baax la mu ne kon nag fakun bidaaka qaa'idi ila hudaak yow nag kon yàlla nga ma wommatal jëme ma ci sa njub gi kon kooku dafa tawassul bi amalihi saalih te loolu nekk loo xam ne ñépp ñoo ci dëppoo ñetteel ba mooy tawassul ci ñaanu nit ku baax man de damay jóge daaru ba ñëw fii ma xam ne sëriñ Ahmadu daal waaju baax la te am naa yaakaar ci moom lool te xeeb naa sama bopp di ñaanal sama bopp man ma ñëw ne ko sëriñ bi daal man am naa aajo woo xam ne daal man bëggoon naa nga ñaanal ma ci lool ndax maanaam jàpp naa ne daal sag ñaan daal xëy na nangam ak nangam mu daal ne tàllal leen loxo yi ñu daal di ñaan amul kenn kuy ñëw daan ne la yow lu tax ngay jóge Louga ba daaru di ñaanlu si yow yàlla inni qaribun ujibu daawata daa'i ngay déparé yow Louga paas sa paas ñëw ngir sëñ bi ñaanal la man la déet yonent bi moom moo digle loolu yonent bi sharia al islamiyya moom moo ko saxal ñuy tawassul ci ñaanu nit ku baax boo demee ci Sahih Bukhari Anas dafay nett li ne yonent bi benn bis dañoo toog am bekkoor am ñàkk a taw ñu toog ba ci yàgg muy xutba am benn waay bu duggee ci baab bu ñuy wax baabul qada mu duggee foofu daal taxaw ne yonent bi lépp yàqu na dara amatul jur ga loof nañ amatuñ dara luñ lekk taw amatul xaalis jeex na yonent bi yow ñaanal yàlla mu taw waa ji dafa am fu mu jóge fa ñëw ngir yonent bi ñaan kon kooku dafa tawassul ci ñaanu yonent bi pour taw am mais yàlla waxoon na ne fa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida daan kon waa ji bu toogoon këram rek yàlla nga koy dégg mais dafa am jaam ñu la gën a jege yàlla yoo xam ne buñu ne allahuma bokk rek sa allahuma yow yonent bi lu mu def fa rafa'a yadayhi ila as-sama wa qaala allahumma aghithna taw ba tàmbali yonent bi mu ne koo ñaanal rek yonent bi yëkkati ñaan yàlla tawal ñu ñetti yoon rek taw bi tàmbali ñaata fan juróom ñaari fan yu muy taw ba nit amul fu mu jaar waa ji est-ce que dafa toogaat daan ne allahumma yemale ko fi dafa déparat këram ñëw ne ko yonent bi affaire baa ngi yàqu de léegi waxaatal ak yàlla ñaanaatal pour mu taxaw yonent bi daal tàllaat sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne allahumma hawaalayna wala alayna allahumma ala al akaami wa dhiraab
wa butunil awdiyati wa madabiti shajar yàlla taw bi kii ñu rek nga kii ko ca àll ba muy wàcc ca gàncax ya muy wàcc ca xur ya ca nangam te nga may ñu jàmm ñun ñi taw ba ne tekk léegi est ce que allahuma yonente boobu noonu moo yam allahuma kii bi loolu saxaaba yi dañ koo tàmmoon loolu moo doon seen sharia moom moo doon seen doxalin lépp lu am dañuy ñëw ci yonent ne ko ñaanal ñaata xadis lañ indi ci baab boobu ñaanal kon ñëw sëriñ bi nga xam ne moom mooy sa sëriñ nga ñëw ne ko sëriñ bi am naa aajo pour mu ñaanal la foo mënta jógee waaye yow da ngay tawasul ci yàlla ñaanu sëriñ bi nga jàpp ne moo gën a gaaw sax ñaan te loolu day am mu ñaanal la nga gis ne lim la ñaanal moo am léegi beneen waaye daan na la nag wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat da'i lu tax yow nga jóge sa kër di ñëw sëriñ bi di la ñaanal ko yow yaa fahmuwul lan mooy sharia al islamiyya sahaaba yi ñoo daan def loolu ñi la gën a baax gën laa mën a jaamu yàlla seen soxla duñ ko ñaanal seen bopp mais yonent bi nga xam ne loom ñaan yàlla def ko moom la ñuy dem ci moom loolu tamit nit dana ko def koo xam ne moom moo ko sut maanaam da nga wax koo xam ne yow sab taalibe la nga ne ko bu ma fàtte ci ñaan yonent saa sallam bi ko Umar waxee ne ko damaa bëgg a dem umra ji def ne ko laa tansana min du'aika ya axi bu ñu fàtte ci sa ñaan loolu nag xëy na léeg-léeg du xaw a yomb ci kii mu mën koo def ñett yooyu nag ñett yi ma tudd mooy ngay tawassul ci turu yàlla comme li sëñ bi def ci yàlla yaa man laa ilaha wala ngay tawassul ci sa jëf ju baax wala ngay tawassul ci ñaanu ku baax ñett yooyu amul nit ku mos a bind téere wax ne loolu dafa araam ñett yi kon yi ñëpp ñoo ci dëppoo moo tax duñ ci yàgg moo tax Albani ci kiiwam bi dafay wax ne maanaam ñett yooyu ijma moo ci am ne loolu lu sax la ci sharia lu sax la kooku kenn werante wu ci léegi nag ñu ñëw ci lan ni ma doon ñëwee ci sëñ bi pour mu ñaanal ma ni ma doon ñëwee ci yonent bi pour mu ñaanal ma may tawassul ci ñaanam moom yonent bi est-ce que man war naa mën a tawassul ci moom fekk mu faatu ma ñaan lu ko ma ne ko yonent bi ñëw ba ci xabroom bu tedd ba tëraayam bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi ma ne ko ma diis ko sama aajo boo xam ne waxuma ko mu faj ko de nga dama lay ñaan nga ñaanal ma yàlla fajal ma aajo boobu yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que loolu mën naa nekk loolu fi mu toll ni ñuy dugg ci niqaatul xilaaf yi maanaam point yi nga xam dañ cee wuute fii may waxente yoon lii nii dañ cee wuute moom waaye wuuteb lan la wuuteb ay nit ak mbooloo mi loolu nag nga xam ne moom mooy talabu du'aa'i min al mayit maanaam yow ñaanoo ko moom waaye da ngaa gëm ne moom mi ngi ci xabru bi di la dégg te li ngay wax mën na ko faj mën na koo ñaan yàlla nga ñaan lu ko ci loolu bu dee yonent bi est-ce que loolu mën naa nekk ah ñun de dañuy gëm ne moom lu mën a nekk lu tax ma bëgg a indi loolu bokkul ci waxtaan wi xëy na dañ ko ci ñambas lool rek damay liir léeg-léeg asiru ma al abaari sëriñ bi di wax ne uxaatibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru nabiy al huda taabat li an nafsu ha huna wa anta bi madhi ka salati jadiru fasal xaaliqi ki muy waxal kan la ma nga faatu wala faatuut ma nga ca tëraayam bu tedd wala nekku fa léegi moom lay waxal ne ko yow waxal ak yàlla ñaanal ma sa boroom kon sëñ bi wax na ko ñun bu murid moom xalaas gëm nañ ko léegi nag waa keneen ki nga xam ne moom da koy weddi lan mooy kiwam léegi loolu dafa am ci sunna boo demee ci maanaam lii Fathul Baari la sharh Sahih al-Bukhari Ibnu Hajar moo ko taalif di shara Sahih al-Bukhari ci biir foofa daf cay nettali ne warawa ibnu abi shaybata bi isnaadin sahihin min riwayati abi salih as-samman an malik ad-dar qaal asaaba an-naasa qahtun fi zamani umar
fa jaa rajulun ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu déglu ko bu baax daf ne Maaliku Daar mooy nettali ne dafa am benn bekkoor bu amoon ci jamonoy Omar benn waay daal di jóge këram ñëw ci xabru yonent bi waa ji lu muy def ci xabru bi waa ji daal ne fa qaala ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yow yonent bi yàlla bi istasqi li ummatika ñaanal yàlla sa boroom mu taw ndax sa xeet wi fa innahum qad halaku ñu ngi bëgg a alku yonent bi waxal ak yàlla ñaanal comme ni mu doon ñëwee ci moom di ko ñaanloo bi mu nekkee di dund tey nag mu ñëw fekk ko ci tëraayam bu tedd bi ne ko yonent bi gaa yi bekkoor amul te kenn ñaanu fi yow ñaanal yàlla mu taw yonent bi waa ji dafa dellu këram yonent bi feeñu ko ci nelaw ne ko innakum musqawna yéen da ngeen tawlu moom waaw kooku moom ñaan naa ko léegi demal ci Omar nga ne ko al kaysa fil umma maanaam na góorgóoru lool ci xeet wi mu ñëw wax ko Omar borom tawxiid bi Omar mi nga xam ne maanaam loo def lu dul loola Omar moo gor ëkk gañ bay'atu ridwaan ga ndax bañ nit ñi jéng dem ci jaamu ji xërëm Omar moomu nga xam ne maanaam lépp lu dul yàlla ñoru ko moom yonent bi bu waxee bu ci Omar gisee ne lii dafa manqué dara day taxaw Omar li waa ji def lan la ci Omar wax ñëw ci xabru fekk nit ku tëdd nga ne ko ñaanal mu ne dinaa ñaan da ngeen taw demal nga ne Omar nangam ak nangam Omar bi ko waa ji waxee dafa jooy ne ko man de xeet wi dinaa ci def lu ma man daa ci génn daa def istisqa boobu kon istisqa bi mu def ci Abbas loolu xissa bi moo ko jiitu waa ji moo ko indi Ibnu Hajar moo ko indi ci téereem bi Fathul Baari léegi nag boo Albani moom day ñëw daat ne la affaire bi kii wut ndax waaye Maaliku Daar kenn xamu ko beneen bi rajulun la ñuy wax rek rajulun kese moo ñëw ci xabru yoon rajulun boobu mooy kan kenn xamu ko léegi ba tey léegi xissa noonu nga wax ko noonu te daanaka mu wuuteeg nas yi yonent bi wax léegi maanaam yooyu ñun def nañ ci kiiw bare maanaam Maaliku Daar nit du ko ñàkk xam dañ naan lahu idrak bépp nit bu ñu wax lahu idrak mooy moom bi yonent bi di dund mi ngi dund moom waaye est-ce que gisee naag yonent yi ba jël ci moom dara wala jëlu ci la ñuy werante ku mel noonu adaala moom kenn waxatu ko ndax ulamaul hadis dañuy wax ne ci jamono yonent bi maanaam asru yu njëkk ya la ko dalee ci awail taabiin yi foofu fen amu fa maanaam ñëpp dañoo mel ne sahaaba yi kon foofu kenn mënu fa xam Maaliku Daar kenn xamu ko moom kenn xamul ba xam ku mën a mokkal la wala daif la wala nangam amatul maanaa xëy na duñ ci guddal lu bari lool xadis boobu nag ñëpp ko indi Fathul Baari Buxaari indi na ko ci taarix al kabir Bayhaqi indi na ko ci dalailu nubuwa ibnu abi shayba indi na ko ci musannaf ibnu kathir indi na ko ci taarixam bidaaya wa nihaaya isaaba fi tamyiz sahaaba bi muy wax ci kan mooy maanaam téere bi day wane ñan ñooy sahaaba yi ba pare boo demee da nga fekk waa ji Albani di wax ne waa ji kenn xamu ko moom la waa ji di xamle ci isaaba fi tamyiz sahaaba ci xarfu miim fu ñu maanaam waa ji Maaliku Daar Maalik ibnu Iyaad la tudd mu koy xamle wax ne lahu idrak maanaam moom fekk na jamono yonente bi mais est ce que jël na wala jëlul ci moom la ñuy werante ba pare ñeneen ñi wax ne moom taabiin yépp ko xam naw ko ba pare moom xaasinu Umar la woon maanaam moom moo daan dencal moom la Umar wóolu woon ci affaire azaka yooyu mooy ñett yi ak benn bi ñu junj nii te indi nañ ci ak firnde li ñu tax a jóg ci mawdu bi nag mooy tawassul ci yonent bi moom yàlla dafa wax ci alquran ne id qaalat almalaikatu ya maryamu inna allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu isa ibnu maryam wajihan fi dunya wal axira wa min almuqarrabin mu ne isa dafa nekk ku am dayo ca yàlla am maqaama ca boroomam da koo am ci àdduna am ko ca alaxira ba pare bokk ca ña jege yàlla kooku isa am na ko Muusa yàlla wax na tamit ne yaa ayyuha alladina amanu la takunu kalladina aadaw Muusa fa barra'ahu allahu mimma qaalu wa kaana inda allahi wajihan moom dafa bekkoon ci ñi jege yàlla jege googu nit di jege yàlla te sunu sang salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moom moo ca kaw moom léegi moom jege yooyu nga xam ne maqaama yooyu nga xam ne nit am na ko ca boroomam
est-ce que man naa ñaan ci maqaama googu est-ce que man naa ñaan yàlla maa ngi lay ñaan ci sa mbaax gu tedd gi di lay ñaan ci barke sa soppe bu tedd ba muhammadun sallallahu alayhi wasallam yàlla nga ñu may nangam ak nangam est-ce que loolu lu mën a nekk la wala déet léegi nag day am ñaar ku wax ne mën naa nekk da nga wax ne mën naa nekk buy dund ak bu faatoo ndax su boobaa maqaam lañ wax kenn waxul nit maqaamu nit bu fi jógee mi ngi fi maqaamu Sëriñ Tuubaa mi ngi fi wala nekk fi maanaam mi ngi fi nit ki maqaam bi am dafa am ba tey moo xam mi ngi fi wala nekk fi ndax da koo am ca boroomam léegi kon ku ne affaire bi mën naa nekk kon wax nga ne mën naa nekk moo xam muy dund wala mu faatu léegi ku ne munta nekk yaa wax ne munta nekk même bu doon dund maanaam même yonent bi buy dund waroo wax ne allahumma inni as'aluka bi jaahi nabi déedéet ndax lan yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul xadis buy wane ne moom dañoo war a tawassul ci barkeem loolu la ñuy wax waaye waxuñ ne bu dundee kii la bu deewee nangam déedéet ñoom buñ nee munta nekk mooy munta nekk même bu yonent bi toogoon fii war a wax bi jaahi moo tax Ibn Taymiyya ci kii bi day wax ne bi nabiyyika danaan bi du'a nabiyyika ndax bi jaa moom yonent baa ngi toog mais munta dagan wa amma qawlu qaa'ili as'aluka wa uqsimu alayka bi haqqi nabiyyika bi haqqi anbiyaa'ika wa nabiyyika aw baytil haram kada wa kada fa hadha an-naw'u min ad-du'a lam yunqal 'an an-nabi Ibn Taymiyya ci Majmu' al-Fatawa mu ne ñaan naan yàlla nga may ci barke loolu yàlla yonent yi mus koo wax ci hadith muy benn wala 'an sahaaba yi kenn musta tawassul ci jaahu yonent bi wala an tabi'in lahum bi ihsan xëy na tabi'in lahum bi ghayri ihsan ñoom doon nañ ko def waaye ñi doon topp yonent bi ci njub ñoom mus ñu ko def bal qad nassa ghayru wahidin ku dul kenn bu dul benn di ñaar ci borom xam-xam yi ñëw nañu rotal ay bind comme Abu Hanifata wax ne la yajuzu mislu hadha ad-du'a Abu Hanifa jàpp leen tur wi kooku mooy ñëwaat ba tey amul keneen Abu Hanifa wax na ne loolu moom daganut Albani wax na ko borom taqdisul ashxaas docteur Ahmed Lo wax na ne amul ankarahu al-ulama al-muhaqqiqun borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la seen xam-xam ñaw te ñuy segg tey sellal ñoom dañoo bañ tawassul kan ak kan maanaam ankarahu al-ulama al-muhaqqiqun mi ngi ci jublu Ibn Taymiyya fi al-usur al-islamiyya al-muta'aqiba maanaam jamono yi islam daan ñëw ba tey ji dañ koo mos a bañ moom maanaam nee na dañoo mos a bañ di tawassul ci jaahu yonent bi borom xam-xam yi seen xam-xam màcc te sell ñoom dañ koo mos a bañ léegi après dana leer ba xam kan ak kan ñoom ñoo bañ affaire bi ak ñan ñoo ko nangu léegi falam yunqal an ahadin minhum al-qawl bi jawaazi shay'in min zalik amul kenn ku mos a wax ne loola lenn ci tawassul moom dafa dagan ci wàllu ay tawassul ci jaax ak moo xam yonent bi la wala ku mënti doon giir googu astaghfirullah maanaam madrasa boobu te mooy al madrasatu salafiyya tajdid al wahabi kii boobu ñooñu ñoo njëkk a wax ne kenn du tawassul ci yonent bi amul keneen ku ko mos a wax loolu Alusi allaama al Alusi mi nga xam ne moo bind ruuxul bayaan ruuxul maani ci tafsir wax na ca ci bi mu firi aaya wabtagu ilayhi al wasilata muy wax nag tawassul lan mooy tawassul ci biir wax na ne tawassul nag ñëpp maanaam ñu bari dañ koo nangu waaye nag am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ koo contrôle ku mel ne Ibnu Taymiyya moom isaara ne Ibnu Taymiyya ci ñu ko contre man damaa wax ne moom moo njëkk a contre loolu Ibnu Hajar al-Haytami ci Jawharul Munazzam bi mu doon tontu Ibnu Taymiyya wax na ca ne moom moo ko njëkk a def moom sax daf ciy xaw a kii day wax wa min xuraafaati Ibnu Taymiyya kada wa kada Subki moom borom tabaqaatu Shaafi'iyya day wax ci téereem bu ñu tuddee Shifaa'u Saqaam wax ne wa yaxsunu tawassulu waltashaffu'u walistigaathatu binnabiyyi ila rabbi walam yunkir dhalika ahadun min alsalafi wala min alxalaf xatta jaa ibnu taymiyata fa ankara dhalika wa adala an alsiraati almustaqim wabtada'a ma lam yaqulhu aalimun qablahu wa saara bayna ahli alislaami muslah mu ne tawassul moom ñépp ko daan def kenn mësu koo contre léegi nag ba ibnu taymiyya ñëw nag daat koy contre daan ne loolu dafa araam kenn du ko def
daati wàcc siraatal mustaqim gi nga xam ne moom la ñëpp jaar daati wax loo xam ne kenn mësu koo wax ci borom xam-xam yi daati nekk loo xam ne luñ koy xàmmee la da nga naan ka tere woon affaire ba. léegi ana ñan ñoom ñoo wax ne affaire bi dafa dagan ñoom ñi ne dafa araam dañuy dëgëraale ci suuf ne seen sëriñ wax na ne dagan na waaye ñun maanaam nas moo ñu gënal Ahmad ibn Taymiya Ahmad ibn Hanbal ci fatawa bi daf cey waxaat ne wa ra'aytu fi fatawa al-faqih abi Muhammad ibn Abdissalaam mu wax ne laa yajuuzu an yutawassala ila allahi bi xalqihi illa bi rasulillah Ibn Taymiya ci biir fii dafay wax ne gis naa ci fatawa faqih bu ñuy wax abu Muhammad ibn Abdissalaam mu ne kenn wërtu tawassul ci kenn lu dul yonent bi kooku sax nangu na benn ñëwaguñ ci sëriñ si léegi moom Ibn Taymiya mu yokk ca ne wa ra'aytu fi kalaami al-imaam Ahmad annahu fi an-nabi jaa'iz gis naa ci waxi Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne moom mooy imaamul Hanaabila te moom mu bokk ci kii bokk ci ñii ñëpp ñoom ñu bokk ci mazhab boobu te mazhabul Hanbali ka nga xam ne moom moo jiite mazhab booba wax na ne yajuuzu tawassulu bin nabi wa huwa mayit moom manees naa tawassul ci yonent bi fekk dafa faatu léegi ñoom ñi contre xamle nañ ne yonent bi dees na tawassul ci moom ci ra'yu lan ci xalaatu seen kilifa te mooy Ahmad ibn Hanbal moom la ñuy wax jabalu sunna maanaam kooku lu mu wax rek maanaam ku ca jàpp nga ci dara boo ñëwee ci sëriñ bi nag moom al ustaaz docteur Mouhammad Ahmad Lo taqdiisu al ashxaas fi al fikri suufi juz'u thani day wax ne loola ñuy wax ne Ahmad ibn Hanbal wax na ne loola dagan na loola munta nekk lu dul benn riwaaye ci moom lu gaa yi waxagul woon maanaam gaa yi dañoo wax ne rek Ahmad ibn Hanbal nangu na ko léegi nag moom bu ñëwee day wax ne nangu googu sax xam nga Ahmad dafa siiwee ñaari riwaaye ci fiqh da nga naan foo fii riwaayatin wa fii riwaayatin anhu ñaari riwaaye yoo xam ne xëy na duñ bokk léegi nag loolu lay jéem a dugal fii maanaam Ahmad ibn Hanbal loolu ñu wax ne dagan na moom dafa naan loolu benn riwaaye rek la mën a doon ci moom loolu la moo mën a nekk moom leneen mënta nekk wa riwayatu al uxra hiya al muwaafiqa li saa'iri al a'imma beneen riwaaye bi nga xam ne moom mooy riwaaye bay dàq tawassul te Ahmad wax ko moom mooy méngoog la ñeneen a'imma yépp mooy Malik ak Shafi'i Ahmad Abi Hanifa li ñu wax est-ce que xam nga li mu bëgg a wax léegi ana fan la riwaaye boobu nekk riwaaye bi mu wax ne mooy riwaaye saani bi riwaaye ñaareel bi mu wax ne moom mooy ñaareel riwaaye bi nga xam ne mooy ànd ak ñeneen ñi ci ne tawassul baaxut fan la nekk ban masdar beneen bi ana ñan ci ñett ñi maanaam Abu Hanifa ak Malik ak Shafi'i wa gayrihim min al a'imma lay wax ñoom ñoo wax ne ana ñan ci ñooñu ñoo wax ne tawassul baaxut Abu Hanifa moo ko wax Shafi'i Ahmad ibn Hanbal kenn wax ko ci loolu nag moo tax sama sëriñ ba Cheikh Diagne Gaye day wax ne day tuddee radd bi da koy tuddee at taqdisu bayna tadlisi wa tadnis ndax yow mën ngaa wax ne man ànduma ak Ahmad ibn Hanbal waaw waaye nga tëral ne Ahmad li mu wax loolu mënta nekk lu dul lii leneen am na geneen wax goo ko abbal goo xam ne danga koo lijjanti daan ne googa moom mooy mën a méngoog la ñeneen ña wax te ñeneen ña sax waxuñu loolu mooy talbis bayna tadnisi wal xamana léegi nag ñun ñi wax ne tawassul dafa dagan te loolu Ibn Taymiya moom wax na ne tawassul dafa araam ñun ñëpp xam nañ loolu jàng nañ ko ci fatawa ci qaida jalila Albani wax na ko docteur Lo wax na ko ci taqdisu asxaas ñoom ñëpp wax nañ ne tawassul dafa araam kenn waru koo def dafa xaraam min al bidai wa shirk wal muhdathat fi din bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir mujallad bu 18 safha 74 dafay wax ne Ibnu Taymiya ci Shawwal ci atum nangam sufiyanke yi jàmbat nañ ko ca qaadi dawla bi ci Qaahira
ndax moom mooy wax ci ibnu arabi xaw ma nangam ak nangam am na lu mu wax ci ibnu arabi ñu kalaamee ko kooka biñ ko kalaamee qaadi bi ñu daal di tënk benn jalsa ñu aqdi jalsa bi ñu aqdee benn toogaay pour discuter ak moom ca loola ibnu arabi mooy waa ji borom futuhaatul makkiya ak fusuusul xikam ba mu ñëwee nag ñu daat koy tuumaal ay mbir ibnu kathir mooy nettali mu ne nag waaye nag lam yasbut minhu shay lañ ko tuumaal lépp dara nekku ci ay dëgg lakinnahu waaye ibnu taymiya nag qaal wax na ne laa yustaghaasu billah laa yustaghaasu illa billah kenn du wut wallu lu dul yàlla lu dul ci yàlla laa yustaghaasu binnabii istighaasatan bi maana al ibada ibnu taymiya ne ca jotaay booba mu ne kenn du ñaan ci barke kenn du wallu ci yonent bi wallu goo xam ne ak jaamu lay nuru walakin yutawassalu bihi waaye nag ibnu taymiya dees na tawassul ci yonent bi ak li mu wax fii yëpp dees na tawassul ci yonent bi wa yutashaffa'u bihi dees na shafaawa ci yonent bi dees na ñaan ci barke yonent bi loolu mën naa nekk léegi bu fekkee ñaan ci barke yonent bi te fekk muy dund kooku mëntu la nekk comme li mu waxoon ne foog muy dund su fekkee ne foog mu bu faatoo mën naa nekk mooy li nga xool téere bi ni mu toll ak qaida jalila nga bind ko ba pare nga ñëwaat fii daan ne yutawassalu bihi wa yutashafa'u bihi kooku nag gaa yi ñoom war nañoo xool affaire bi nu mu demee noonu ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne tawassul ci yonent dafa dagan lan mooy sunu dalil ci loolu dafa am xadis bu ñuy wax xadisu darir am ñu koy wax xadisul a'ma day wax ne an Usman ibnu Hunayf ñun nag sunu kii bi yëpp ci benn xadis bii la nekk maanaam wax ji yëpp benn xadis bi rek li ñu koy tënk Usman ibn Hunayf wala ñu naan Hunayf dafa wax ne anna rajulan darir al basari ata nabi nit koo xam ne ay bëtam dafa muuru dafa ñëw ci yonent bi mu ne lan fa qaala udu allah lii an yuaafiyani maa ngi ñaan yow nga ñaanal ma yàlla daal muril ma sama bët yi yonent bi ne ko in shi'ta da'awtu su la neexee ma ñaan la waaye nag su la neexee tamit nga muñ de moo gën ci yow mu ne ko ñaanal léegi foog ñu xool ba xam yonent day ñaan wala du ñaan fa amarahu yonent bi digal ko an yatawadda mu dem jàppi benn fa yuhsin al wudu'a na dem jàppi rafetal njàppam wa yusalli rak'atayn ne ko na nga julli ñaar rakka boo jullee ñaar rakka ba noppi nag wa yad'u bi hadha ad-du'a ñaan gi jël ko boo demee boo jullee ñaar rakka yi ba pare nga ñaan ko kan mooy ñaan fi mu toll nii yonent bi mooy ñaan wala borom aaji ji mooy ñaan borom aaji ji lan lay wax su jullee ñaar rakka yi day wax ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka yàlla maa ngi lay ñaan di la jublu yow képp waaye bi nabiyika ci barke sab yonent bi nga xam ne nabiyi rahmati mooy yonent bi yërmande loolu tawassul mënu koo gën a leer yàlla maa ngi lay ñaan ci sab yonent bi nabiyika nabiyi rahma ya muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi fa tuqda allahuma fa shaffi'hu fiya moom ki nga xam ne mooy borom aaji ji mooy wax ne yàlla maa ngi lay ñaan ci sa yonent ci sa barke yonent bii nga xam ne mooy muhammad mooy yonent bi yërmande yàlla yow muhammad man maa ngi jublu la yow ngir egg ci sama boroom ngir mu fajal ma sama aajo ji nga xam ne moom laa bëgg mu faju xadis bi wér na ñàkk wér ko kenn musul wax ne wérut kenn musul wax ne wérut moo tax ñu tënk sunu wax jépp ci biir xadis bi tirmidi wax na ko nasaa'i ibnu maaja ci sunan ibnu xuzayma ci saxiixam xaakim ci mustadrak ahmad ci musnad buxaari ci taarix al kabir tabaraani def na ko ci du'a ibnu asakir def ko fi taarixi dimashq maam ñoom ñëpp indi nañ xadis bi waaye yooyu yëpp mën ngaa wax ne xëy na xadis bi mën naa bañ a kii mën naa dafa am benn téere boo xam ne mi ngi tudd sihahul ahadith fi ma ittafaqa alayhi ahlul hadith sihahul ahadith fi ma ittafaqa alayhi ahlul hadith téere boobu lu ci nekk wér na wala wérut kooku mooy lu ñëpp dëppoo ne wér na loolu la cay indi te boo fa demee ca mujallad saani da nga fa fekk hadith bii
bu paree ba pare danaan sahihun lu wér la léegi nag Ibn Taymiyya al-allaama cheikhul islam Ibn Taymiyya lan lay wax ci biir affaire bi lan lay wax ci xadis bi ak waa këram Ibn Taymiyya day wax ne xadis bi wér na zahiru xadis bi sax mooy tawassul ci yonent bi waaye nag mënee su koo kii foog ñu jëm ko taawil ndax buñ ko taawilul dafa am jafe-jafe bu muy indi moo tax Albani wax ci kii téeréem la bu mu bind tuddee ko at tawassul anwaa'uhu wa ahkaamuhu di ciy weddi nag ne tawassul mënta nekk da cay wax ne su fekkoon ne dañoo jël xadis bi daat koy teg ci zahiram rek te wa huwa te zahir bi mooy at tawassul bi zaat su fekkoon nañ ko caa teg day nekk nangam ak nangam kon zahir bi ci Albani moom mooy lan tawassul bi zaat léegi nag waaye foog ñu dugal ko ndax yonent bi daf caa wax ne allah waa ji daf caa wax ne allahumma fa shafi'hu fiyya te buñ ci dugalee shafaa rek mooy yonent bi foog ñaan na ci ruq te ñaan googu feeñu ci xadis bi moom waaye foog ñu iftiraat ne yonent bi ñaan na ñaan googu moo mën a nekk shafaa bi moom mën a indi fajuk aajo bi léegi Ibn Taymiyya daat cee yokk daat ne ndax gumba yi am ci àdduna yëpp su fekkoon dañuy tawasul ci yonent bi tamit du tax mu kii ndax kooka la tax bëtam ya dellu siwaat mooy yonent bi moom moo ko ñaanal foog kon bi nabiyika lan lay tekki bi du'a nabiyika ci sa ñaanub yonent yaa wax loolu am na beneen ziyaada boo xam ne Ibnu Taymiyya moo ko indi ci qaa'ida jalila beneen yokk bu am ci xadis bi ci beneen riwaaya boo xam ne moo ko indi boo xam ne day wax ne daf ca jeexalukaayu xadis ba day wax ne fa in kaanat laka xaaja faf'al misla dalik dafa wax waa ji ñaanal ko ñaan gi ne ko boo paree nga ñaan ko boo julee ñaar raakaay nga ñaan ko ba noppi ne ko nag heure boo amatee aajo na nga def noonu waaw bu amatee aajo te fekk yonent nekku fi nag kon affaire bi day dox ci maqaama yonent bi la dañuy taw bi jaahi nabi la ndax bu dul woon bi jaahi nabi yokk bii ci am te yokk bi daf ne ko boo amatee aajo fa in kaanat xaaja faf'al misla dalik su fekkee da ngaa amati aajo bu mel nii defal nii nga def nii rek kon loolu day tegtale ne kon affaire bi jaahi nabi la te day dox ci yonent bi di dund ak bu faatoo waaye ba tey gars yi xeex amul bàyyi léegi day waxaat ne maanaam faf'al misla dalik mooy defal ni nga defoon nii mooy nga ñëwaat ñaanaat ma ñaanaat waxaat la nga dem jàppiwaat ñëwaat defaat loolu faf'al misla dalik xaw na reelu tuuti kon léegi nag mu ne xadis su fekkee ne dafa am riwaaya dafa am yokk bu ci am yokk boobu su fekkee ne dafa ki indi yokk bi dafa wuute ku ko gën a jàmbaare ci mokkal yokk bi moom la ñu tuddee shaaz wa ma yuxaalif thiqatun fihi al mala fa shaadu loo xam ne ab thiqa da caa wuute keneen ku ko gën a mokkal ku ko gën a takku waxu ka ko gën a takku moom la ñu tuddee mahfuz waxu kii moom la ñu tuddee shaaz Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya daal ne nag kon waxu Hammaad mi nga xam ne moom moo indi yokk bi shaaz lay doon ndax Shu'ba moom moo ko gën a mokkal moom awsaqu minhu te loolu su fekkoon foofu la yem rek dootul loolu jariñu dara ndax ziyaada kese bi mujarrad ziyaada du tax mu nekk shaaz fokk mu nekk mu am muxaalafa day wuuteeg la kële indi léegi nag mu ne li waa ji wax dafa wuuteeg la kële indi nan la ko wuute mu ne yonent bi kee dafa ñaan ci barke ñaanam léegi kii daal ne boo amatee aajo léegi dootul mën a ànd ak ci barke sa ñaan ndax yonent dafay jóge waaw léegi yow ci barke sa ñaan yow yaa koo xam ne amul ci nasu xadis bi maanaam teg su xadis bi ci sa barke ñaan ak yooyu amu ci li am mooy bi nabiyika yow yaa wax ne sa fahmu mooy bi nabiyika kon bu mu indee ziyaade bi sa fahmu bi day andu ndax lan ziyaade bi siqa moom moo ko def Hammad ibnu Salama ku ko xam ne min shuyukh muslim maanaam ci sëriñu muslim ñi muslim di jëlee xadis ci la bokk am beneen ziyaada boo xam ne moom damay dolliwaat mu gën a nekk lu gën a dëgër am beneen ziyaada bu amaat ci xadis bi Usmaan ibnu Hunayf moom mooy nettali boo demee ci Majma'u Zawaa'id bu Ibnu Hajar al-Haytami dafay nettali ne
Usmaan ibnu Xunayf wax na ne dafa tajeeg benn waa ji di jàmbat ab aajo boo xam ne da ko am ci kan Usmaan ibnu Affan la am aajo ñëw am lu mu doon réglé këyit bi ma doon signé daal maanaam Usmaan daal mënu koo signé ba léegi affaire bi bu ñëwee rek ñu ne ko dellul bu ñëwee ñu ne ko dellul mu gis Usmaan ibnu Xunayf mooy kan mooy ki solo woon hadis bële moom mu gis ko daan ne ko man daal Usmaan dama fay dem ibnu Affan waaye daal man sama aajo du mën a faju mu ne ko kaay ma jàngale ak ñaan goo xam ne boo ko ñaanee boo demee da sa aajo dana faju mu ne ko waxal ñaan nga mu ne ko da ngay dem jàppi boo jàppee ba ñëw nga julli ñaar raka nga daati wax ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabiyi rahma ya muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi haajati hadihi fa tuqda yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonente kon kooku ñaan na ci barke yonente kañ bi yonente bi faatoo wala bi mi dund bi yonente bi faatoo kan moo indi xalaat boobu ne loolu mën naa nekk Usmaan ibnu Xunayf sahaaba léegi mën ngaa wax ne xëy na sama xalaat du loolu wala kii waaye mënoo wax ne xalaatam bi dafa ñaaw wala bidaala wala nangam ndax dafa tawasul ci jaax sahaaba la mu daat dem waa ji daat dem daal di ñaan loolu dem yoonam bi mu demee ci Usmaan dafa ñëw rek bëkk néeg bi daan ne ko koo soxla Usmaan mu ne ko waaw mu ne ko ñëwal mu ñëw mu dugal ko Usmaan ne ko toogal ban aajo bi lan la mu ne ko nàngal la mu génnee faj ko ne ko boo amatee aajo rek del ñëw moom xamul lu xew mu demaat ca Usmaan ibnu Xunayf ca këram ne ko man daal sëñ bi yow daal dama lay sant rek xam naa ne daal soo waxul woon ak Usmaan ibnu Affan daal sama aajo di faju waa ji ne ko man lu déw ba fati léegi man li ma def rek mooy dama fekkee yonent bi am nit ku toog am aajo ay bëtam muuru mu bëgg yonent bi ñaanal ko mu muri yonent bi jox ko ak ñaan goo xam ne moom la ñaan affaire ba fa ma tafarraqna wala taala bina al majlisu hatta daxala ar-rajulu ka an lam yakun bihi dararun qat yonent waa ji dugg si waat lii riwaaye bi tamit day dàq ñi wax ne dafa toog yonent bi naan ko allahuma mu naan allahuma waa ji dafa dem kii wax hadis bi moo wax ne ñun tàqalikowuñ toog di waxtaan rek waa ji dugg si waat kon waa ji fan la nekkoon ca bitti ba mu naan yaa Muhammad ma nga ca bitti kon munaada boobu nga xam ne istixaasa la li gaa yi bañ léegi nag ibnu Taymiya dafa wax ne kii dafa muxaalafa xam nga muxaalafa wu kon ziyaada rek ab yokk su fekkee jëmmi yokk kese la kooku dañ koy nangu ihkaam fi usul al ahkam ibnu Hajar ibnu Hazm az-Zahiri moom moo ko taalif al ihkam fi usul al ahkam ci wàllu ilmul hadith la daf cay wax ne su fekkee ne ab adl ab ku maandu te ku mel ne Hammaad sëriñu Muslim dafa indi ab yokk googu moo xam da koo wéetoo wala am na kenn ku mu ko bokkal moo xam kam ko bokkal ka indi la amul yokk kooka moo raw ki yokk wala raw ko wala ñoo tolloo fal axdu bi tilka ziyadati fardun ziyaada bi dees ko war a jël ndax lan xukmu moo ci nekk te yonent bi moo ko wax yokku la léegi nag su fekkee dafa muxaalafa ak ku ko gën a dafa wuute ak ku ko gën a mën a mokkal dañ naan yow kon yaa juum mais kële moom moo kii waaye nag muxaalafawul comme jëmmi yokku la rek kooku ibnu Hazm nee na jël ziyaada bi yokku boobu ñu jël ko jëfandikoo ko loolu lu war la beneen bi mu ne infiraadul adli bil lafzati kan firaadihi bil hadith kullihi su fekkee ne nit dafa wéetoo benn lafz wala benn ak yokk mook mu wéetoo hadith bu mat sëkk ñooyam te am na hadith yoo xam ne kenn rek ko solo kon yokk ko Hammaad boobu lu mën a nekk la beneen bi yokk bii nga xam ne moom moo am ci xisa bi ci waa ji amoon aajo lu mën a nekk la moo tax Abid as-Sindi wax ci risalaam ba ne hadith bi day tegtale tawassul ci yonent bi ci bi mu fi nekkee waaye wa amma ba'da mamatihi faqad rawa at-Tabarani fi al-Kabir mooy xisa bii ñu doon wax léegi nag loolu ñun dëppoo nañ ci loolu lépp kon hadith bi day tegtale lan ñun sunu tegtal la ci yonent bi dañoo war a tawassul ci moom léegi buñ xasee ba dëgëral ne tawassul ci yonent bi mën naa nekk nag kon tawassul ci keneen day mën a nekk ndax lan jaax lañ wax képp koo xam ne dafa am maqaama ca yàlla sañees naa tawassul ci maqaama boobu mu am moo tax sëriñ bi da koy def lu bari ci ay kiiwam
boo demee ci xasida gu ñuy wax qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru benn xasida rek tawasul na ci yonent bi juróom fukki yoon wala lu ko ëpp ci sama compte man xëy na damay xaw a yeex juróom fukki yoon moom yu mat sëkk moom tawasul na ko ci yonent bi ci biir xasida gi tawasul ci ay saxaabaam lu mat neuf mooy bi jaahihi wa jaahihim day wax yàlla nga may nangam bi jaahi man xaysuma saadaatu qaarabahum shamsun tuqaaribuha fi sahwi aqmaaru day waxaat yaa rabbi bil mustafa al maahimhu maasiyati qad daya al umra taswifun wa israaru day wax ne fal yaxruj al yawma min qalbi ittibaau hawan bi jaahihi ci barke yonent bi wa shayatinun wa akdaaru boo demee ci geneen qasida tamit lu mel ne matlabul fawzayn day wax ne hab lii bi jaahi man huwa al muxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru waj'al ilahi maskani tuuba abad misla ismiha ci barke kan bi jaahi xayri man abad wajzib qulubana ma al jawaarixi lil birri wa taqwa ci barke kan bi jaahi naasixi léegi kon loola buñ ko waxee rek buñ dëgëralee ne tawassul ci yonent bi mënees naa nekk ci lii ñu wax léegi nii kon tawassul ci keneen mën naa nekk ndax su boobaa problème lan la problème mu jaax la ak maqaama képp ku ko am mën na ko bañ a am sax koo ko yaakaaree yow rek mën ngaa tawassul ci moom moo tax Umar ba mu gisul yonent bi te soxla taw te taw bokk na ci mu mën a gaaw ki koy ñaan bokk ci ñi ko soxla loolu mënu koo jéggi dem yonent lu muy doy taw bi léegi maanaam bokk na ci muy gaaw a ñaan gi di gaaw ki koy ñaan kiy ñaan gi wala ki ñuy ñaan ci barkeem moom bokk ci ñu ko soxla fi mu toll nii ngay ñaan ci barkeem waaye su fekkee amuñu kenn nag dañuy dem ci ña jiitu waaye su fekkee ne deretu yonent bi am na fi te bokk na ci tawassul ci yonent bi nga tawassul ci deretam moo tax Umar tawassul ci Abbas allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyika fa tasqina ñun daal bu fi yonent daan nekk rek ci yonent li daan tawassul mu ñëw waaye nag yonent bi nekku fi te nijaayam mi ngi fi te Umar yëg na ne bu nee yàlla nijaayam mi ngi fi te nijaayam ci ñi soxla ndox mi la bokk ci barkeem ñi ngi la koy ñaan day taw ko fal wa yawma natawassalu ilayka bi ammi nabiyika moo tax boo seetaan al imam Sha'rawi mutawalli Sha'rawi day wax ne ci kan la tawassul waxul Abbas maanaam bi ammi nag affaire bi day am irtibaat ak yonent bi kooku tawassul ci yonent bi la mu jaaree ko ci deretam léegi nag gars yi dañuy wax ne non dafa tawassul ci ñaanam ndax Abbas dafa ñaan mais Abbas li mu ñaan gi sax moom xam nañ dañoo tawassul ci moom daf ne allahumma la yanzilu bala'un illa bi zamb wala yukshafu illa bi tawba balaa du wàcc lu dul ci bàkkaar kenn du ko wuñu lu dul ñu tuub nit ñi nag fal qawmu tawajjahu biya ilayka li makaani min ibnika min nabiyika nit ñi dañoo daw si jëm si man ndax maqaama gi ma am ci sa yonent kooku doon tawasul ci kooku xam na ne moom dañoo tawasul ci kiiwam moo tax waykat ba jarbaata bi day wax bi ammi saqallahu alxijaza bi ammi ci sama barke nijaay Abbas ci la xijaaz ki léegi nag daanaka loolu mooy ci tënk liñ fi bëggoon a wax lépp loolu mënul woon day xawoon a jafe pour ñu kii ko des na tuuti léegi xëy na su amee ñun daal góorgóor nañ ba def ko ak tënk ci ak bind xëy na luñ ci waxul lu nekk képp ku aajowoo loolu soo ko yëree da nga ca gis lenn ca lañ waxul su fekkee ne dafa am ay laaj wala yu mel noonu xëy na mu mottali li des ci temps bi ñi ngi jéggalu lool ci jaxasoog mbir mi xëy na niñ ko organiser xaw naa des tuuti des na tuuti. jërëjëf mbokk mi mu ni damay laaj waaw kii mu ni damay laaj lan mooy atteb ki soxnaam ñaan baat
mu may ko baat waane gënalu ko ba mu amee semaine rek soxna si am ñu ko yedd mu wàññiku dëpp bëgg a dellu si ci sëy ba muy laaj ndax dañ koy fasaat sëy ba wala day dugaatum néegam rek du aju fasaat. waaw ki nga xamante ne soxnaam daf koo ñaan baat mu may ko baat bi mu amee semaine ñu bëgg ko delloo si kooka sañees na ko delloo ndax idda ji jeexagut bu idda ji jeexagut nag sañees na ko delloo soxna soosee ndax ñaan baat googee ak passé rek lañ koy jàppee moo tax ñu sañ ko delloo. asalaamaaleykum wa rahmatullah allahu a'lam. jërëjëf mbokk mi da doon laaj mu ni ki dafay laaj mu ne lan la lislaam wax ci ñii lan la ci lislaam wax ki am nit ak doom te takku ko mu ne ndax mën nañ ko may ca bisum ngénte ba wala lan la ci lislaam atte ci lool. waaw ki nga xamante ne dafa joteeg jigéen ba yàlla def mu njaaloo ak moom loolu du tee mu dagan ko mën na koo takk wala yaxrumu bi zina xalaalu waaye takk ga it la cay dagan mooy mu bàyyi ba mu set ci damu nifaas ñu door ko may waaye li ñuy def di ko may ci bisu ngént la loolu daganut te it dañ koy tere ndax dafa laabut moo tax dañuy bàyyi ba mu laab bu laabee nag ñu door ko may waaye jëmmi dagan gi moom sañ na ko takk waaye takk gi ci bisu ngént li moom mooy li nga xamante ne mooy li ñuy tere allahu a'lam. jërëjëf mbokk mii day laaj mu ne ndax tux dina yàq koor. waaw tux lépp luy xeetu saxar soo xamante ne mën naa ànd ak luy joxe aw ñam saxar soosu da yàq koor moo tax boxoor cuuraay ak cin luy bax saxar si ci jóge ak yooyu loolu tax mu yàq koor kon naka noonu tux moom it day yàq koor ndax saxar si day dugg ci biir dënn bi da àgg ci boli gi. jërëjëf mbokk mi da doon laaj mu ne ndax ku woor di nelaw ci biir nelaw yi muy gént di xéewlu maanaam di lekk ak di naan wala muy gént di jaxasoo ndax dina yàq kooram. ku woor ba pare di gént di xéewlu moo ku woor doon géntu di sëy ñooyam rek du yàq koor ndax gént kuy nelaw la muy def loola mënta yàq koor gént di sëy soxna du yàq koor gént di lekk jëfandikoo aw ñam it du yàq koor allahu alam. mbokk mi nee na damaa yor ay copine ci sama kër am ku réerle ak copine nga ñëw dugg ci samay copine ma yor ko fa ba copine nga nen fa ba am fa ay njaboot yàlla dogal nag borom copine nga feeñ léegi ndax dama koy delloo copine nga ak cuuja wala man lu ma ci am man nan la ci. waaw mbokk mi li muy laaj mooy moom nee na day yar ay copine am ak copine gu réer nag ñëw dugg ci biir copine ya muy yar mu yoraale ko di ko xont diirub lu mat juróom benn weer ba mu nen fa ba am fa ay doom far borom copine gi ñëw muy laaj ba xam am na sañ-sañub ci bo am ci cuuji copine ya wala déet loola dañuy seet ku mën a xayma rek mu xayma diirub la fa copine ya nekk ñu xool lam ko xont ñu delloo ko loolee ndax la darara wala darara fil islam waaye jëmmi cuuj ya nag moom du ci sañam ndax copinuk jàmbur la ginnaaw moom copine gi dafa ñëw dugg ci biir copinam mu yar ko di ko xont ba mu am fay doom borom copine gi ñëw muy laaj nag moom xont boobee mu ko doon xont moom mayu ko nu muy def kon dañuy seet ñu mën a xayma ñu xam xontub copine diirub weer yam fa nekk
ñu delloo ko rembourser ko loola tam delloo copine ak jàmbur ak cuuji jàmbur allahu alam. jërëjëf sëñ Abdul Xudus laaj yi jeexul waaye waxtu yi moo mel ni kon moo ci kii kon ñu ngi lay sant bu baax ci laaj yi mbokk mi doon waxtaan ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi sëñ Mouhamad Kama Thiaw waxtaan wi am gum am solo mel na ni laaj firndeel na ko sëñ Mouhamad Kama Thiaw mbokk mi nee na sëñ Mouhamad bi mu dégloo waxtaan wi rafetlu na ko lool waaye moom da doon laaj al imam al Ghazali moom nan la déggee tawassul ak lu mu ci wax ci moom al imam al Ghazali. alhamdulilah tawassul moom nag mooy ni ko ñeneen ñi déggee rek benn déggin moo amoon diirub juróom-ñetti téeméeri at maanaam juróom-ñetti siècle benn déggin moo am ci tawassul moo di ne tawassul ci yonent bi maanaam ñaan ci barke yonent bi ñaan ci barke nit ku baax ñaan ci barke ku ñu yaakaaree ak mbaax ca dayoom ba mu am ca yàlla loola nga xam ne yàlla moo ko may nga ñaan ci barke loola maanaam loolu ñépp ñoo ci maase woon ci ne loola lu mën a nekk la léegi nag ba Ibn Taymiyya ñëw nag ci la changé ci la gis-gis bi changé ñu ne am na keneen ku wax ne loola mënta nekk mais maanaam la ko jiitu Ghazali ak ña ko jiitu ñëpp te Ghazali ci Ihya moo indi xadis boobu Abu Saïd solo te muy wax ne Yonent saa sallam nee na képp kuy dem ci jàkka ja te moom la tegoon muy xadisu ki nga xam ne mooy tawasul ci keneen ku dul yonent bi maanaam Yonent saa sallam dafa wax ne képp kuy dem ci jàkka ja nga wax ne allahumma inni as'aluka bi haqqi saa'ilina alayka wa bi haqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj kada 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 yughfar lahu kada maanaam yonent saa sallam daf ne kuy dem ci jàkka ji nga wax ne yàlla maa ngi lay ñaan ci barke ñépp ñi la tàllal loxo di la ñaan kooku bi xaq bi dafa leer loolu ci ihya ulumuddin loolu ñëw na ci kon moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. jërëjëf mbokk mi dafa doon laaj mu ni ñaan ci barkeb alquran mu ne maanaam moom ana nan lañ ko gisee maanaam ñaan ci barkeb alquran tawassul ci alquran. léegi mooy gisin yi ñu waxoon sànq gisin yi ñu waxoon ne dañoo xaajale ko ñaari xaaj am ñenn ñu wax ne maanaam lépp loo xam ne dafa am dayo manzila fu ko yàlla teg nga ñaan ca loola ca teguwaay booba mu am manzila boobu mu am maqaama jooja mu am ca yàlla loola lu mën a nekk la loolu mooy genn wàll gi geneen wàll gi nag mooy kiiwu Cheikhul Islam Ibn Taymiyya mu wax ne ñett moom moo dagana ñaane ñaan ci barke asmaullah turu yàlla yu tedd yi ñaan ci barke sa jëf yu baax joo def wala nga ñaan ci barke ñaan gu la nit di ñaanal ñett yooyu ñoom ñëpp dañuy wax ne lu dul ñett yii ghayru mashru' lu dul ñett yi kenn war ko def kon bu dee ci alquran waroo koo def bu dee ci barke Sëñ Tuba barke Maam Cerno yooyu yëpp day araam ci ñoom mais ci ñun loola mooy hadis yi ñu doon wax nii maanaam lépp loo xam ne dafa am maqaama ca yàlla dañ koy ñaan ci maqaama jooju bi barakati alquranil karim bi barakati nabiyika muhammad bi barakati habibika kada yooyu yëpp day dagan ndax yooya dafa am benn xiima bu mu am ca yàlla. mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi muy laaj ndax mën na noo def tawassul nee na ci mbonuk nit nee na segam ndeg ak baaxuk nit mënees na cee def tawassul muy laaj ndax mbonuk nit mënees na cee tawassul ak itam kuy ndax mënees naa def tawassul ci biir julli. waa léegi julli nag moom ay lu yonent bi wax yu leen dafa wax ne julli ay sàbbaala ak ay nangam benn bis am na benn waay boo xam Abu Zayd ibn al-Arqam dafa wax ne ñun buñ daan julli dañ daan waxtaan da ngay gis kenn ku am soxla daal di ne waa diw li loo ci xam fekk ñoom ñi ngi julli yonent bi ne nag julli
nangam la ak nangam lii la ñuy def ci julli léegi lu dul loolu kenn du ko def ci julli place yiñ koy waxee tamit dañ koo tënk fii lii nga fi war a wax fii lii nga fi war a wax kon kenn wërta jàng alquran ci biir sujjóot ci sujjóot kenn wërta def nangam ci biir nangam kon place boo taxaw ci biir julli nag dafa am loo fa war a def kon foofu kenn du fa laaj ba xam tawassul danañ ko fa def wala déet léegi beneen bi mooy tawassul ci mborug nit mënta nekk ndax mbon du martaba ci yàlla du lu yàlla bëgg tamit moo tax ñun ñu doon tawassul ci yonent bi dañ doon wax ne tawassul bil amali saalih la ñuy def ndax yonent bi kenn tawassulul ci moom c'est parce que moom mooy yonent bi wala kenn tawassul ci moom c'est parce que ku bon la day tawassul ndax lan dafa baax dafa jege yàlla dafa ragal yàlla dafa nàngam kon ñun dañuy tawassul bil amali saalih léegi nag loolu moom mooy tawassul gi nga xam ne moom la ñu war a def mais tawassul ci mboru nit loolu yaakaar naa ne kenn du ko def. jërëjëf mbokk mi nee na soo xoolee ci minhajul muslim bu Abu Bakr al-Jazairi da nga ci gis muy dàq tawassul ci darajey nit ku baax waaw tegtaloo ni laysa jahazil jaahi min ak tasbihi wax ni benn tegtal ci alquranul karim róotu ci wax ni amul benn yonent bu mas a def bu ko mas a def nekkul Muhammad nekkul Salih nekkul Musa nekkul Ibrahim mu wax ni addu'a muxul ibadati te al ibadat jaamu yàlla maanaam al ibadatu yàlla rek lañ koy def moom rek lañ koy def moom nag muy doon laaj mu ni da cee mas a waxtaan ak benn borom xam-xam nee na ni ko Serigne Touba day nee na baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul ci ni mu indee laaj bi nee na mu ni ma yéen daal xamu leen fi ñuy sukkandikoo ci islam te mooy alquran ak sunna ni ma Serigne Touba nee na zahara li anna ibtisaman bil kitab wa bil hadith mustafa huwa rasul nee na moom foofu la sukkandikoo ci way wow Serigne bi wax ni ma su may waxee ak lislaamu sharia te loolu moom la ñu wax loo yow ngay wax at tasawuf du ñu mas a dëppoo mukk lan mooy sa xalaat ci li nga xam ni moom la mbokk mi wax ak li ñu werante loolu mooy waxtaan wi tey mooy waxtaan wi lépp mooy léegi nii Abu Bakr Jazairi mi wax nañ ci aqidatul mu'min benn téereem li mu wax ne ñaan ci barke diw loolu mësta baax dafa mës a bon ku ko def nga bàkkaar te boo deewee dem safara kooku moom mawqifam dafa leer ndax dafa am fu mu far ba noppi moo tax léegi nag loolu muy wax noonu ñoom ñi nga xam ne dañoo tere tawassul amul kenn ku wax ne yonent bi moo wax ne laa tatawassalu maanaam yonent bi am nas bu koy tere amul ñii tere dañoo wax ne amul luy digle nag dëgërul ndax bu ma amee luy digle rek fi mu toll ni sa wax ja day randu da nga ne yow yonent bi kenn du tawassul ci moom ndax lam yaqum dalilun buy tegtale loolu amul dalil buy tegtale loolu léegi nag su ma fexee ba indi dalil buy tegtale loolu yow say wax waxatuñ ko comme wax Abu Bakr Jazairi rek waxu docteur Ahmed Loog waxu Albani waxu kii yëpp day tege fële ndax xadisul a'ma mi ngi fi te Ahmad ibn Hanbal dafa wax ne xadisul a'ma dafay tegtale tawassul ci yonent bi Izz ibn Abdussalam wax ne day tegtale loolu Abid Sindi wax ne day tegtale loolu Tabarani wax ne loolu lay tegtale borom xam-xamu xadis yi wax ne loolu lay tegtale boo demee ci xadis bi fiñ ko teg maanaam dañ ne fiqu Buxaari xam-xamam yaa ngi koy xamee fi muy teg baat bi fi muy teg xadis bi fan la koy teg moo lay wan ne lii la ci gëm bu fekkee ne buntu njàpp lam fay teg lépp ay xadisu lan la ay xadis njàpp léegi borom xam-xam yi xadis yi fan lañ teg xadisu ama bi da ngay dem ci mustadrak mu bind baabu salaatil xaaja tegal la fa xadis bi kon fan la ko teg fu ñuy ñaanee aajo la keneen targhibu tarhib da koy teg baabu targhibi fi salaatil xaajati wa du'aa'iha kon fan la ko teg fu ñuy ñaanee ñaan gi ak ñaan la gu ñuy ñaan te li muy tegtale mooy dañuy tawassul ci yonent bi boo demee ci sahih ibnu xuzayma noonu la koy tegee baabu jaami'i du'a boo demee ci nasaa'i baabu maa yaqulu idha ra'ahu shay'un nit bu amee lu ko tiital lan lay wax mu indil la xadis bi kon xadis bi boo amee loo tiital rek war nga ko mën a wax war ngaa mën a tawassul ci barke yonent bi kon tawassul ci barke yonent bi loolu ñépp loolu la ñu wax ne loolu la xadis biy tegtale te ñi ko tere woon dañ ne xadis bu koy tegtale moo amul ñun indi nañu xadis boo xam ne muttafaq ala sihhatihi dañoo dëppoo ci ne lu wér la
moo tax maanaam li ma bëggoon a leeral ci kaw fii bi may tàmbali doon wax ne maanaam lu tax ma ciblé ne sëriñ bi laay jël ay waxam mu nekk référence bi nga xam ne moom la ñu indee ndax kilifa gu nekk kilifa diine goo gis rek day tawassul ci yonent bi ak ku manti doon murid tijaan xaadir laayeen sëriñ boo dem am na ay abiyaat tawassul sëriñ bi nag moom dafa siiwee ci bari lum koy def maanaam léegi wax naa leen ci xalbi lahu 50 tawassul maanaam benn kii man léeg-léeg nga gis benn sëriñ boo xam ne tawassul bi benn lay doon maanaam ñëpp gëm-gëmu tawassul ñëpp ko amandoo waaye nag moom mooy ëpp wala lu muy bari lum koy def loolu ci misaal yi rek doy na ci lii ba alwafa amee ba léegi moo fi nekk kun li sarmadan bi jaahil mustafa waliyahab ilman wa sidqan wa wafa yàlla maa ngi lay ñaan ba sarmadan nga may ma ci barke yonent bi xam-xam ak dëggu ak kóllëre ak wafa wa ruddani wal tughnini bil mustafa yàlla nga ma delloo yàlla nga ma oomal ci barke yonent bi anil wasaiti yàlla nga ma doyloo wëris keneen ci barke yonent bi wajud lii bil wafa maanaam xoola lii moom la ñun liñ tiim lépp moom la xasida goo jàng da ko ci gis. jërëjëf xam naa laaj bi ñuy mujjee ndax waxtu bi mel na ni jeex na maanaam ñi ànd ci tawasul ci waaw ñi ànd ci tawasul ci barkeb nit ak ñi ci àndul ñu ci ëpp waaw loolu rek ndax waxtu bi waaw. léegi man loolu li ma ciy kii rek man bërki fan yële ba may waaj a ñëw dañoo amoon benn am njàng muñ doon jàng ci classe bi jékki-jékki docteur bi daan ne tawasul ci yonent bi dafa araam ma ne ko yàkka na ko wax léegi boo ma indee ñaari téléphone a ngi nii ak lu ma yor ak lépp yow yaa ko wax ak kan Ibn Taymiya ak kan bari wuñ Ibn Taymiya moo ko wax bi mu ko waxee Albani daan ne dëgg la docteur Lo daan ne dëgg la léegi Muhammad ibn Abdul Wahhab daan ne dëgg la Abubakar Jazairi daan ne dëgg la mu jeex ñu gis ñëpp daan ne du dëgg. jërëjëf sëñ bi sant nañ la bu baax a baax ci leeral yu am solo yi ñu ngi lay sant ci turu Muassasatul Wafa